dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen balaax te di leen baal di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen noo ngi jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom yokku fanam yokku gërëm te dooli koy ngërëm ci Serigne bi di nuyu bu baax tey siyaare baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Moudou Fall Mbenda mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na gën a jekk liggéeyub Serigne Touba bi di siyaare baax Serigne Moussa Mbacke mi nga xam ne moo fi teewal Serigne bi ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko nuyu di ko siyaare baax a baax di siyaare Serigne Cheikh Wade Ndiaye ak mboolem kilifa diina yi fi nekk yëpp waaw tey jii ñoo ngi ci dimanche 19 mai 2024 dëppoog fukki fan ci diggu tabaski ñu nekk ci bis boo xam ni bisub xasida la bis boo xam ne waa daayira Majmahun Nurayni Touba Notto Gouye Diama ñoo koy amal di bis bu yaatu boo xam ne lépp alxuraan la ak xasida ak tuddi yàlla di bis boo xam ne bisum ngëneel la boo xam ne at mu jot dañ koy amal ren jii nag ñu jàpp ko ci bis bi di la 19 mai boobu ba léegi nag bi ñu xëy ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ndax biig lañ ko tàmbali doore koog Sikrullah ngont maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ngir lay taay ko bis bi ñu xëy nekk ci alxuraan ja xasida yi fas yéene ko dunde noonu ba timis gi ma di weesu programme bi nag ni muy demee ku ne xam na ko ni mu daan demee rek day gën a murite waaye duñ ci wàññi dara xanaa ñu gën cee yokk ndax ñi soxna yi ñu ngi ci waañ wi di waajal xéewal yi waaye ñoo ngi fii ci bis bi di jàng alxuraan ak xasaayit noonu lañ ko xëyee fas yéene ko defee noonu ba tisbaar ñu jëli tisbaar xéewlu bu ko defee ñu wéylaan njàngum kuréel yi ak mboolem ñiy rajas bu ndee ba tàkkusaan ñu amal cérémonie Serigne Moussa Mbacke mi nga xam ne at mu jot moom ne duppee bis bi mën a agsi ñu dafa amal ay waxtaan kàddu yi soññante ngir ñu gën a mën a dunde xasida yi dund ko dundin woo xamante ni pakki addu yi nañ si mën a moytu ak yu baree bari loolu dinañ ci ànd ak Serigne Mamor Kébé waaye bis bi day bis boo xam ni at mu jot dañ koy def waaye bis nekk bis boo xam ni diiruñu si lenn lu dul bëggug sëriñ bi diiruñu si lu dul ngërëmal sëriñ bi diiruñu si lu dul yaakaari sëriñ Touba nag day jëmm joo xam ne day dëng-dëng loxo soo ko diiree di nga ko jam rawatina nga jaar ko ci xasida yi kon bisub tawfeex la ñu ngi ci soññiwaat ñëpp ñu gën cee farlu gën cee joxaat yitte ndax bokk nit ñëpp xam nañ ni sëriñ bi lañ koy defal bisub suñu borom la ndax boo foo tuddee alxuraan tudd xasida mënatoo caa génne yàlla soo ko ci génnee mu jeex tàkk kon nag rawatina nit ñi nga xam ne dañoo dégg bis bi rek jotuñoo yegg ci ñoom sax ñu jël seen i xéewal yi yaatu di ko indi xam ni lii day biir moo xam ne lu baax fépp la am waaye nag ci sëñ Tuubaa la gën a sakkane ñu boole seen yitte seen jot ak seen temps ak seen alal jënd ay ndoxum suukar ndox mu sedd glace lépp ak jël seen addiye di ko def ngir bis bi nu mu jage kon ñu da leen fee nekk rek waaye jëf ji ñoom ñëpp ñoo ko jëf kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm waaye bis bi daal na nga xam ne sëñ Ousseynou noonu lañ ko fas yéene dunde teg ko ci li nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa digle mu ci yar ak teggin ak seetlu goo xamante ni ci lañ koy wommat jëmale ko ci di ñaan sëriñ bi nangul nu di jaajëfal bu baax nag ñi nekk ci liggéey bi ndax mun ñu seen ñàkk a tudd jëwrin sëriñ Mor Thiam Ndiaye mi nga xam ne yàlla teew na moo nekk ci bopp kuréelu Majmahun Nurayni ak jëwrin ni soxna yi suñu yaasee Thiam ak soxna Binta Ndiaye ak jëwrin ni xitma di sëriñ Baye Dame Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant di leen gërëm bis baa ngi noonu suñ duggee di nga ko gën a yaatal nga ba képp foo xam ne foo mën a nekk ci bitim réew dina mën a janoog lii di ci bis bi loolu it ñu ngi lay sant bu baax yow Guèye Studio di la jaajëfal ci taxawaay bi ci événement yi ak yeneen événement yi yoo xam ni yaa ngi koy couvrir ñu nekk fii nga nekk foofa ñu di ko seetaan woo xam ne dina mucc ayib da dara duñ ci raw ñoo ngi ñaan yow suñu borom gën a barkeel sa liggéey ndax wax dëgg yàlla képp ku la contacté wala muy jëflante ak yow dina xam ne jëflante naa koo xamante ne ku miin li muy def la ku man li muy def la ku xarañ ci li muy def la yàlla suñu borom gën a barkeel sa liggéey ba fépp fu ñuy dégg nit ci wàllu média suñu borom yóbbu la fa te lépp ànd ak tawfeex ak ngëneel ci darajay Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññiwaat ñëpp ci bis bi rek ñu gën cee jox yitte ndax nii ñu koy dunde rek moom la ko fas yéene dunde waaye di ci fàttaliku koo xam ni kenn la woon ci liggéey bi doonoon ci jàmbaar doonoon ci koo xam ni ni mu ci doon taxawee mucc na ayib di Serigne Lay Ndiaye xasida yàlla dogal waxtu yi daa ñoo ànd liggéey bi yàlla dogal ren ñu di ko woote mu dellu ci yërmande sunu borom yàlla def mu wuy ji yàlla ko sunu borom dooli njéggal ak yërmande ci bisib bi luñ ciy def ci aw yiw ñu am ko ci yàlla bu mu ko ëmb fa mu nekk ñoo ngi ko ci fàttaliku bu baax di ko ñaanal ndax nekkoon na nit koo xam ne kenn la woon ci ñun nekkoon na ci trésorier bi ci xitma ci kuréel yi lépp moo ko occupé woon fenn fu si nekk mu daan fa feeñal pas-pasam boo xam ne jégg na dayo kon sëñ la yàlla ko yàlla dooli njéggal dooli ko yërmande ci darajey Seydina Muhammad barkeb Serigne Touba Cheikh Ibra barkeb xasida yi barkeb Serigne Touba mi nga xam ni yaakaar do tase ci moom yàlla na ko yàlla defal tawfeex te taas ñu si barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu على
abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyikoo Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen